màggaay yu guddi gi ci dajale nag njëriñam dafa xëyul xel ndax nit comme ñu ko sàkkee jaarale ko fii ci àdduna mi di jaar waay boo xam ne du fi yàgg te ëllëg fa mu jëm du fa jóg mukk te li mu koy jëriñoo lépp fii ci àdduna rek la koy liggéeyee loolu tax mu war a jàng ëllëgëm ba xam ko war a jàng teyam ba xam ko bu ëllëgee du wéccu borom guddi gi nag nga xam ne mooy sayyidul awwalina wal axirin di sangu nit ñu njëkk ñi ci nit ñi mujj ñi nga xam ne suñu borom yërmandeem jëpp ñu ko def ci jëmm jooju doxale ko ci digganteem ak doomu aadama yi muy buntu yërmande yàlla ci suuf si jëmm ji nga xam ne lépp lu nit di sàkku ci suñu borom moom mooy bunt bi ndax ñu ngi suñu bind yëpp ngir jëmm ma tax suñu borom feeñal sekkareem ci jëmm jooju joxañ ko doomu aadama yi wan leen ne lépp luy sama yërmande ci kii lay jaare mu di borom alxadratul ahmadiya ak alxadratul muhammadiya suñu borom fonk ko ba nga xam ne nee na wa ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muadibahum wa hum yastaghfiruna suñu borom du mbugal mukk doomu aadama yi lu seeni tooñ bari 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 du leen alak ngir jëmmi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaaw xas la ñëw ci àdduna dëgg ci kaw suuf si dund fi ab biir mottali liñ ko yónni woon mu jotal ko mbindeef yi suñu borom rus na ko ba lu xeetam ni tooñ du leen alak daf leen ñëge yomal xiyaam ndax yàlla ñu tuut ci diggante bi ba mën a mucc fonk du ko suñu borom fonk àdduna ji bis mu ganee àdduna jaam bi nga xam ne dafa ñëwoon wax Abu Lahab bi nga xam ne moo gën di noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu màggee ba tàmbali woote bi mu ñëwee ne ko soxna Aminatu am na gone mu bég ba goreel jaam boobu Abu Lahab yéefar bu mag boobu nga xam ne bis bi yonente bi juddu ñu wax ko rek te xamagul na muy mel amoon na ci mbég ba baal jaamam boobu bu nekk gor jilifatu ko loolu tax na waxtu woo xamee ne bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee woon adduna ci bëccëg bi ak guddi gi yëpp kenn dootu ko mbugal ndegam moom mi nga xam ne mujj na di noonam di ko fexeel fu mu toll di ko weddi di xiir dof yi ci kawam di xiir ñu ñàkk xel yi ci kawam ñu di ko sànni xeer di ko sëtax suuf di ko yëjj di ko wakkaate ndegam moom mi nga xam ne moo mujj mel noonu bañee xarit yàlla bu bañee ko noonu moom la ñuy def wax fu woo xam ne juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga ñëw ne ñu baal ko liñ defoon ci guddi boobu ak bëccëg bi ba kenn du ko mbugal ba mu weesu kon rawatina koo xam ne ne gëm nga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm alquran gëm yàlla ak yonente yi bis bu mujj bi nga taxaw guddi gi fas ko yéenee màggal bu àndeek sell sa tuyaaba ëllëg ku ko deful dana la ñee ndax sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne moom guddi gii di sayyidul awwalina wal axirina suñu borom jaarale bépp xéewal bu nit di am ci moom suñu borom xamle na ne daf koo indi ci kaw suuf ngir yërmande kon mu yërmande nit ñëpp yéefar ak jullit ni mu nekk yërmande jullit yi leer na ni mu nekk yërmande yéefar yi moo di keroog bis penc ba taxawaayu juróom fukki junni at yooyu ñu xëcc ci jant bi ba muy bëgg a laal bopp nit ñi seen yuur yi di xet ñu tàncaloo ne boyetu almet bu fees ñu toll ci naqarak tiis boo xam ne fuñ ne woon da ngay dugg safara sax nga dugg safara te génn ci loolu da nga ko yàkkamti bu keroogee nga xam ne yonent bépp bu ñu dem ci moom ngir mu sàkku ci suñu borom mu yërëm jaam ñi ba àtte leen ku nekk dem sa kër nga ragal ci fàttaliku loo mosoon a def suñu borom ba doo fa ñemee dem keroog moom dong mooy jóg dem suñu borom tabaraka wa taala su jot ci kanamam
suñu borom xamal ko ci xeeti sabba ak xeeti màggal yàlla ak yëkkati ko ak naw ko kañ ko lu tax suñu borom ne ko yëkkati sa bopp tey du gisu jaamu tey gisu pay la keroogee ram mu mag moomu mooy loolu mu def ba suñu borom nangoo ñëw atte jaam ñi ba kenn ku ci nekk jëm sa kër kon yëfa yi nga xam ne nekkoon nañ ci tiis woo xam ne dugg ci safara leen ko gënal moo leen ca génne ci waxtu woo xamee ne waruñu fa woon a jóg moo tax mu ne ana rahmatul muhdaatun man de yërmande kese laa gisul borom indi ci àdduna suñu borom tabaraka wa taala jox ko daraja joo xam ne benn karaw boppam buñ ko peese wala mbindeef yëpp mu wat leen ndax bëgg gi nga xam ne moom la ko suñu borom bëgg jëmm joo xam ne bëgg nga yërmande yàlla ëllëg na nga ko soppi te ni nga koy soppe moo di nga sopp ko suñu borom dafa ne qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkumu Allahu bu fekkee ne da ngeen a bëgg yàlla na ngeen topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee yàlla bëgg leen yonent bi bëgg leen yërmandeem moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jullit bu nekk moo ëpp doole yërmande gi nga xam ne moom la doom moom la ko ndeyam di yërëm xam ne bi ñu ko yónnee ci jaam ñi benn jaam lakk rek tiis na ko tiis boo xam ne diis na ci xolam lool keroog xare ko xut bi ko sànnee xeer ba damm ba ñu kawam bi ba mbaxana weñ li mu soloon nuur ci bopp bi ba dugg ci ba deret di sottiku bi ñu ko nee ñaanalal jaam ñi ñu alku ñoom ñi lay def lii dafa mer ba ko gis xam ne mer na mu ne suñu borom yebalu moon ngir rëbb kenn wala ñaanal kenn lu bon suñu borom dafa maa yebal ma yéer ma nii bindee fii li nga xam ne suñu wax Hicham ibn Abdul Malik bokkoon ci xulafaa yi xam ngeen xulafaa l-arbaa ñeent dong la ñi nga xam ne ñoo wuutu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak ci baatin bi ñu fi jógee ñoom la jullit ñi jaayanteel ci topp leen topp seen ndigal nangu seenu kilifteef ñooy ñeent lañu muy Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali bu fi ñeent ñooy jógee di ko tàmbalee ci Muawiya ibn Abi Sufyaan ba xalifa amatul ñoom la ñu tudde ay buuri jullit Hicham ibn Abdul Malik moomu bokkoon ci biir Banu Umayya ñi nga xam ne bi xulafaa l-arbaa yi jeexee mu ngi la fexe ba wër Kaaba gi mu dellu gannaaw toog di nekk ba suuf di seex ngir mu mën a wër Zeynul Abidin sët nag Sidna Ali Seydina Ousseynou ko jël Seydina Ousseynou mu sox Seydina Fatima bint Rasul ndax mooy ñi seen rek dal di mu seet dellu gannaaw xajal ko ngir mu wër Hicham mi nga xam ne moo doon buur jullit bi dal di jaaxle ne waaw ne kii kan la kii agsi rek nit ñi daal koy xajal te man bi ma ñëwee man ni buur di faale wuñ ma kii kan la bi ko laajee Hicham ci boppam dal di kañaan ne man de ci xaw ma ko xaw ma kan la parce que daq nag benn poète benn shaa'ir waykat fa nekkoon dal ne man xam naa ko هذا من خير عباد الله كلهم هذا التقي النقي الطاهر العلم هذا الذي تعرف البطح وطأته والبيت يعرفه والحل والحرم إذا رأت قريش قال قائلها إلى مكارم هذا ينتهي الكرم ينمي إلى ذروة العز التي قصرت عن نيلها عرب الإسلام والعجم يكاد يمسكها عرفان راءته رب الحصين إذا ما جاء يستلم في كفه حيدران رئها عبق من كف أروع في إذنه شمم من يغضي حياء ويغضى من مهابته فما يكلم إلا حين يستسلم يلتق نور الهدى عن نور قوته كالشمس تنجاب عن إشراق الحطم من لا يستطيع جواد بعد غايته فما يدانيهم قوم وإن كرموا
ما قال لا قط إلا في تشهده لولا التشهد كانت له نعمه kii maa ko xam kii mooy doomi ci gën ci jaami yàlla yëpp kii mooy aji ragal yàlla ji dëgg ragal yàlla kii mooy ku yàlla setal sellal ko ba amul benn gàkk kii mooy jëmm ji nga xam ne xuru Makka bu dëggee tànkam suuf si xam tànku kan la néeg bi ñuy wër xam na dara jaam xilla ji ak xorom yëpp xam nañu dara jaam waxtu yoo xam ne waa Quraysh gis nañ ko ñu ne kii day mooy borom teraanga ji nga xam ne fi la teraanga yem mu ne kii daal leeru njub di ñu dolli ci nubuwa ci yonent ci jëhub kii lay fekk ba ñëpp xam ne kii mooy leeru yonent ndax mooy sëtu yonent mu ne kii bu ne mukk déedéet doo ko laaj mukk ba mu ne déedéet mosu ko wax lu dul ci taaya mooy ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bu dul woon ak taaya kenn du dégg ci gémmiñam mu gàntu dara luñ koy laaj muy xam-xam muy alal luñ koy laaj mu war ko joxe mu ne nag kii nga xam ne moom la suñu borom def muy jóge ci nga xam ne mooy ci gën ci jaami yàlla yëpp mooy ci ngeen gis nit ñi fonk ko bëgg ko ragal ko ba faale wuñu buur bi moom nag bi ñu ko séenee ñëpp daal di jóg randu xajal ko yoon wi ndax ruknul xatim ak alxajarul aswad xam nañu loxoom ba nga xam ne bu ko tàllalee tax na ne dañ koy yóotu ndax barke bi ci nekk mu di Zeynul Abidin ko nga xam ne dafa am ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne daf ko ci donne ci deretam nga xam ne suñu borom def na ko ci xeeti xam-xam ci li mu donne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne bu ko waxoon jullit ñëpp gërëm ba dootuñu xàmmeeti dëgg ak fen ndax dootuñu àttan kàttanu loolu le moom jëmm ji nga xam ne mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te moom guddi gi dajaloo fii ndax xam ne guddi gi mu ganee àdduna ci la yiwu àdduna lépp ak alaxira soqi ko nga xam ne képp koo xam ne togg nga ñam jox ko ñuy jàng wala ñuy toog di déglu jàng yi wala ñuy waxtaan wala ñuy déglu waxtaanu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baaleel nañu la lépp yiw mu nekk ci jaamu yàlla mu ne képp koo xam ne ci taxaw nga dundal guddeem gi bu keroog yawmal qiyaama bu ñu taxawalee ñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di samp lislaam jaay seen deret jaay seen bakkan di xeex Badar xeex Hunayn xeex Uhud dañ leen di taxawal lañ lay taxawal garaat yi ñu leen di takkal lañ lay takkal nga xam ne ñi nga xam ne ñooy jàng wala ñuy waxtaan ci guddi gi bu ñu taxawee ci ndox képp koo xam ne naan nga ci ndox moomu suñu borom dana la segal pexey seytaane boo ci naanee déggul ndox moomu ne boo ci naanee suñu borom dana leeral sa xol xam ngeen ne xol bu leer li muy jëriñ xol bu leeree waxtu wuñ dee waxtaane yàlla wala ñuy waxtaane lu jëm ci yàlla borom xol bu leer bi day ubbiku déglu lu ñuy wax fas ko am ca njëriñ ndax leeru muy déglu muy juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci jaar-jaaram nit dana fees dell ci bàkkaar ñëw ak yéene gi dëgër toog wala mu taxaw di ko déglu ba dundal guddi gi bàkkaar bu mu amoon suñu borom far ko wax nañ tax ne guddi gi jàng yi ci jàng
di waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp ñax bu ci sax wala garab jur bu ca lekk buñ ko rattee képp koo xam ne kii gëm nga yàlla boo naanee ci soowam jur boobule suñu borom dana la baal sa bàkkaar yëpp loolu lépp nag ngëma koy laal day fekk nit ci gëm ndax ci gëmul moom dara mënu koo jëriñ ci gëm nag mooy am ubbiku xol ak ubbiku ruu du tax waxtaanu yàlla neex ci xolam ndax xol bu fekkente ne dafa dee borom du nangoo dégg mukk lu jëm ci yàlla wala lu jëm ci ëllëg ndax day tiis ci moom ni ko alquran waxe fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka annama yas'adu fi samaa'i képp ku yàlla yërëm te nam laa musal ëllëg sa xol day dégg lislaam neex waxtaanu yàlla neex ci sa xol nga xër ci ba nga xam ne da ngay mel ne ci mar xundooñ ñu jox ko ndox mu sedd mu di ko naan ne ndox mu sedd mi ne nag suñu borom sànq xolam di xat ba nga xam ne buy déglu wax yàlla day yàkkamtee dem daf koy xatal bu ñu waxee lu tiis daf koy naqari di ko bëgg a dégg ba xam ne du bëgg lu dul jot fa xolam day kamañoo li nga xamee ne nit ci bu yéegee ci asamaan ba weesu jaww ji muy mën a noyyi noonu nga xam ne la muy noyyi dootu mën a dugg ci ay xëtëram noonu muy naqaree ci moom noonu la ci gëmul yàlla wala ci nga xam ne xolam dee na wala ci nga xam ne ngëmam dafa woyof noonu la ko loolu di def waxtaane jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy dal di am ndëgum déglu ko bu baax buñ ko dégloo sopp ko ndax li ko yàlla defal ci njàmbaar benn mi def amu ko li ko yàlla defal ci xel benn mi def amu ko li ko yàlla defal ci sañ-sañ ak kattan benn mi def amu ko li ko yàlla fonke fonke wu ko benn mbindeef li nga xamee ni itam noonu la yërmande yàlla gaaw a dikkane nit ci wax yu jëm ci moom ak sopp ko amul ci benn mbindeef bu yàlla bind gannaaw nag kon mooy sababu suñu pexe bu ñu amee bis boo xam ne ci at mi mën na faxas suñu bàkkaari at ñëpp ba la ñu defoon ci at mi suñu borom baal nu ko ak di ci xéewal bu ñu ci yàlla wàcceel boo xam ne dana mel ne buñ doon jaamu at ñëpp gannaaw farata yi luy naafil la ndax ndegam kon maa ngi dañu wax ne waxuñu jekki ci kanamu bi yonent waaye jekkaaleeg cheikhul murabbi yi rek moo ëpp doole naafil la moo ëpp doole sarxe moo ëpp doole di sikkar pour yàlla loolu li ko waral moo di li ngay dégg muy yeesalaat sa xol li ngay dégg muy yeesalaat sa xol jataay bi nga toog dootuñu la bindal bàkkaar ba bi nga fay jógee boo fi jógee itam ñu toog ñeent fukki guddi kenn du la bindal benn bàkkaar mënul la ko am lu dul ci déglu juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i jaar-jaaram moom Muhammad alayhi salaatu wa salaam suñu borom yónniwul malaayika ci nit ñi ndax malaaka su ñëwoon doomu aadama yi duñ mën a jaxasoo ak moom duñ ko mën a rey buy wax duñu xam li muy wax duñ ko roy ci lekk duñ ko mën a roy ci naan duñ ko roy ci dëkkaale duñ ko roy ci jaay ak jënd duñ ko roy ci sëy duñ ko mën a roy ci dara suñu borom tàkk kon koo xam ne nit lay doon ñeeg ñun ci zahir ci lépp nga xam ne lépp lu muy metti dana ko metti muy yëg xiif di yëg mar di yëg tiis di yëg mettit di yëg ñàkk lépp loo xam ne bu la dalee nga yëg ko bu ko dalee mu yëg ko muy kon doomu aadama gi sotti yoo xam ne manquewul dara wuutewul dara ak doomu aadama yi ci zahir muy benn jëmm dong suñu borom yónni ko ci mbooloo moo xam ne ñëpp a umpale yàlla ñëpp a réer yàlla muy mbooloo moo xam ne dañoo yàgg ci réer ak jaamu xërëm xam ngeen ne Makka kuur bi nga xam ne moo war Kaaba gi lu mat ñetti téeméeri xërëm ak fukk ak ñett mu ngi ci woon jamono yii yónni yonent bi
mu di ay nataal yoo xam ne dañ ko tabax di leen jaamu jàppe leen ñu di ay yàlla kaaba gi gannaaw Ibrahima ko tabaxoon bu yàgg Ibrahima di yonent tabax ko ci ndigalal yàlla suñu borom ne ko wooteel ba mu ko tabaxee ba noppi moom Ismaïla doomam Ibrahima woote ci ndigalal suñu borom nit ñi di ko wuyu jinne yi di ko wuyu ñi di ko wuyu ci seen biir ndey ñi di ko wuyu ci seen biir baay ba nga xam ne képp ku ko wuyu woon da nga ko wuy ji te da nga dem Makka te da nga wër Kaaba ga bi mu wootee ñi gëm ñi ko doon wuyu ba mu wootee ba àggale seytaane yi ñëw taxaw fu mu taxee ren daal di woote moom itam ba mu wootee nit ñi di ko wuyu ci seen biir ndey ñi di ko wuyu ci seen biir baay ñii di ko wuyu ci seen ruu fekk ñu judd ba noppi képp koo xam ne itam wuyu woon nga ba seytaane wootee da nga dem aji Ibrahima tabaxee Kaaba gi ba àggale suñu borom xamal ko ne ko am nga ngërëm ci sama nit bi nga tabax ndax nit ñi duñ ma gis duñ ma dégg dana fekk nag loo xam ne ci tabax bii mooy taxawaayu sama loxo ndeyjoor képp ku ko laal ak sa loxo ndeyjoor foon ko mel nga ne jox nga ma loxo man yàlla foon sama loxo mu di alxajarul aswad Ibrahima alayhi salaatu wasalaam fekk doj wi ñu jógee àjjana ba mu dikkee ñu jox ko melaw doji adduna yi mu teg ko ci place ba mu nekk xamal nit ñi ne leen bokk na ci jaamu yàlla booy wër Kaaba gi nga xeeñ doj wu ñuul woowale bu ko defee doj wu ñuul bi ñuy xeeñ ak tabax bi ñuy wër mu yàgg ñu di ko def ba ñu mujjee juddu xamatuñu luñ ci jublu woon ñu jàpp ne doj woowu la ñuy jaamu ak néeg boobu le ñu dem ci loolu ba tabax ay jëmm yu ñu xalaat ne nuroo naag yonent yi wala nuroo naag yàlla ñu samp ko fa di ko jaamu xam ngeen ne gis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Madina xeex ba moom Makka bi mu agsee ci kuuru Kaaba gi dafa yëkkati yatam di ko joxañ xeram yi ñu di leen màgg mu naan waxul jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqan bi nga xamee ne teg na xeram yi ne woon ci suuf yëpp mu des yi ñu ajoon ca kaw Kaaba ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotu koog yatam mu ne Seydina Aliou ñëwal taxaw nga dëgg ci seen mbagg ba jot xeram yooyu la daaneel ko bi Seydina Aliou sëggee yonent bi taxaw ci ñaari mbaggam mu jéem a jóg mënu la jóg te xam ngeen Seydina Aliou ni mu amee kàttan waaye mu jéem a jóg mënu la jóg ndax xeru mu bu wóoti bi nekk ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko taxawal ma wàcc nga yéeg ci sama kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëgg Seydina Aliou taxaw ci ñaari mbaggam Seydina Aliou nee na bi yonent bi jógee gëm naa ne bu ma tàlloon sama loxo rek teg ko ci asamaan nee na ma daal di bënëf mboolem xeram yi ñu daanu ci suuf fekk na nag xeram yooyu de bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee di ko màbb fekk na mu natt waa Makka ba yées leen ku tuub ak ku tuubul kenn sañatu cee wax dara waaye lu ko jiitu dañu daan ñëw di jaamu xeram yooyu rek di leen taalal cuuraay di leen fàttali ko lañ di leen bare di sëgg ci seen kanam di sukk di leen jaamu dina tax bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni nañ ko xamal ko ne ko waa Quraysh kat ay dëkk ak lañ rek la ñuy jaamu te loolu ñuy jaamu teg ko place yàlla bokkaale yàlla ak leneen la te ku jaamu lenn lu dul yàlla su borom da nga da nakk te bakkaaru bokkaale su borom du ko baale mukk ba mu leen xamalee ne yéen ak seen i baay ak seen i maam li ngeen doon jaamu du dara mësu leen a nekk ci dara wacc leen lii te jaamu suñu borom bi leen bind mu tiis leen lool ñu jàpp ne ñu ne kon Muhammad xas na suñuy baay xas na suñuy maam ndax li ñu doon jaamu lépp gëm ko fonk ko gëm ne moo leen di jëriñ ëllëg moom nee na yooyu yëpp du dara amul njëriñ te du leen jëriñ dara gannaaw loolu nee na suñu jaam yi nu moom jënd ko li liggéeyloo nee na doon ñoom a yem nee na kon kenn gënul kenn duñu ci gën a ragal yàlla waaw waa ji nga xam ne kon dafa ñëw juddi ci suñu biir ñëw li tabaxoon lépp mu màbb ko li nu gëmoon lépp mu dindi ko
taxaw nag bëgg ci indi leneen lu mu xamul woon te muy nit ne nun ñu gis ko fii mu judd fi nu xam ndeyam xam baayam ndeyam gënunu baayam gënunu li mu fi bëgg a indi da ngeen koy bàyyi rek mu dëkk ci di nu xas di nu doyadil di xas sunuy maam di leen doyadil sunu yàlla yii mu di leen xas ak di leen doyadil ñu ne loolu du am mukk ñu ne ñoom bépp seen bakkan du fekkee seen xërëm yooyu ñu gëmoon ñu dindi ko sànni ci kaw bëgg a taxawal jenn yàlla rek loolu daal mënuñu ko seetaan te duñu ko fekk mukk jaral nañu nag jaay sunu bakkan ak sunu alal ak lépp lu ñu amoon ñu taxaw nag ne loolu du am fu mu toll ñu di ko xas di ko wakkaate dana dem taxawal julli bu sëggee ñu fab mbàkku xar ak sebrit teg ko ci kawam daa di dox ñu di ko sa ndax suuf léeg-léeg këram ñu taal ci kadir di togg ñu fab càngum xar wala gëleem wala bëy sànni ko ci biir kadir ga bu ko defee bu jógee fab bant nekk ca buddi mbàkk yooyu ne mooy la nga mu génn ba taxaw ci buntu këram ni yéen waa Quraysh ndax ñii la ñuy dëkkaale sa mbokk ndax ñii la ñuy dëkkaale nit ndax lii ngeen xam yéen ci àq dëkkaale li ngeen di def day nit ku baax du ko def bu ñu jógee nit ne li ñu ko def naqari na ko ñu gën a xër rek ci loolu di ko xool ñooñu rek ñu toll bi nga xam ne nag rawante na ak ñi nga xam ne ci la Abu Talib ñi nga xam ne mooy bàkkoon ak baayam ndey baay daan ko aar nga xam ne tax na yu bari ragaloon nañ ko koo def ngir Abu Talib ak Xadija mi nga xam ne soxnaam bi nga xam ne su borom daf ko joxoon wërsëg waa Makka respecté ko warmaal ko ñaar ñooñu xam ngeen ne suñu borom tabaraka wa taala moom mbiram day diis te képp kum def la yaay xaritam dana la jaare ci yoon woo xam ne da nga jaar ci piis yoo xam ne kadimaanu yàlla di ca jaar mukk lu lépp dafa koy nattoo ngir nga sig adduna bañ adduna mu xam yàqatig nit ñi ak seen doye bi bu ko defee dara lu yàlla du des ci sa xel nga noonoo adduna noonoo ñi weddi yàlla dafoo gis lenn looy mën a sëf ba mu defal la lu dul yàlla bu ko defee nga dellu ci yàlla dëgg mboom noonu lay faral di jëflante ak ay xaritam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne ba mu ganeegul àdduna la bàyyam faatu mu tolloo ci ay juróom-benni at yaayam faatu Abdul Mutalib maamam moo ko amee woon ba kooku daal di faatu Abu Talib amee ko di ko aar di ko taxaw di dox digganteem ak noonu yi ah moom itam bi mu demee ba fa nga xam ne xoolal lori noonu yi gën a méttee fa lañ ko gën a suxloo Abu Talib gaañu Xadija gaañu xam ne dugal nañ leen ci xunt dajjiku leen kenn du leen jaay dara kenn du jënd si ñoom dara duñ génn dem marché jëndi dara kenn du leen jox jëm ñu xiif foofa ba lekk xobi garab lu toll ci juróomi at ñii muñ xiif boobu ak tumuranke boobu ak naqar yooyu du loola du woon yonante bi ak ñi ko gëm rek waaye banu xeesi jët la Makka jaddi woon ngir li ñuy mbokki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ñu jàpp ne bu ñu daloon ci kawam bëgg koo rey wala buñ ko reyee ñoom seen bopp daañu jóg fayu te kon xeex dana am gannaaw ñoo leen gën a bari nag ñu daal leen di def bëgg boobu dugal leen ci xur wi leen bu leen kenn jox dara bu kenn waxatee ñoom sax ñu tuuranke fu ba xam ngeen ne ni ñu def ba biñ leen di génne juróom ñooñu nga xam ne tuubuñu waaye bokk nañ ci kàngami Quraysh yàlla def ñoom xel yu rafet ñu xam ne lii ñaaw na gëmuñu sax waaye taxaw nañu ba dindi parce que boobu ñu signé woon dindi ko teg ko ca Kaaba ga ngir waa Banu Hashim ñu bàyyi leen nag ñu génn jaxase nit ñi ñetti at ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaat na ko gannaaw bi Xadija nelawee ak Abu Talib moo gën a métti ci li mu dund ba mu njëkk a digal jullit yi njëkk yi ñu seet suuf si xët ci ñoom
ay noon rek nekk fi di leen di xor ñooñam ñi nga xam ne ay doxandéem lañu ay jaam lañu ñoom dañ leen